أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu aq di leen xamal ne nun de saa bu nu jógee di wax la sayyiduna Shuayb ba waxoon rek alayhi salaam in uridu illa lislaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah defar rekk nu tax a jóg lay tax nag loola doonuk defar tawfiq jooju ci sunu borom rek lañ koy séntoo tey nag li nu tax a jóg mooy kàddu yoo xam ne Ahmad Khalifa Niass da ko fee wax bu yàggul wax ne baayam ma ko wax bari ay bokk yu lool nag yoo xam ne wax ji xaw na leen a jaaxal bañ jóg di ci tontu bala may ñëw ci loolu damay jëkk jaar-jaar bu gàtt ci yeneen kàddu yu ma fi dégg fan yi ñu koy wax ci weeru tubaab bii nu nekk di weeru juillet di ci wax ay kiimaan yoo xam ne boo ko seetloo dara du ca doon kiimaan la ca gën a la tax ma di ci wax mooy dafa am benn boroom xam-xam boo xam ne da cee dugg boroom xam-xam bu ñu xam ci réew mi ñu bari di ko topp xam naa da koo dégg moom it te lu ñu tuwu ko ba xam ba tax mu wax ca la ko dal mooy zillatul aalim moom dafa daanu boroom xam-xam boobu te dañuy wax ne boroom xam-xam bu daanoo mbooloo dañuy daanu ànd ak moom mbooloo mi daanu bañ a bari nag moo tax ma ne naa ci taxaw tuuti daf na weeru juillet wi lu yéeme da cee am ndax dafa am juróomi gaawu ak juróomi dimanche ak juróomi altine mu ne te loolu juróom-ñetti téeméeri at yi ngi nii yoo xam ne amut te balaa amati mën naa jege loolu wala mën nay loolu demewul noonu weeru tubaab wu ne bu dee fanweeri fan ak benn bu teraw bisub gaaw dana am juróomi gaaw am juróomi dimanche am juróomi altine te daawa ci mujj weeru octobre daaw 2016 bisub gaawu la teru moo tax am na juróomi gaaw am juróomi dimanche am juróomi altine bu dee weeru juillet yi mu wax 2006 la gëj a am 2006 amoon na 2006 weeru juillet woowa bisub gaawu la teru woon amoon na juróomi gaaw am juróomi dimanche am juróomi altine loolu dong la yu mel nii day mat di teey ndax mën nay jóge ci noonu lislaam yi ginnaaw noonu sunu jaamu yàlla yépp sunu borom dañu ko tënkal ci weeru wolof yi dañuy wax weeru wolof te mooy weeru diine yi muy kori Tabaski ba ci jaamu yàlla yépp kon ñoom xëy na loolu mën na tax rek ñu ne nañ jug ñu nit indil leen ci weeru tubaab yi ba tax ñu dellu ca nañ teye lii nu lislaam tëralal te bàyyil na ko fi te bañ a diglu ñeneen loolu ci la bëggoon a jëkk indi rek ay leeral yu gàtt bu ko defee Ahmad Khalifa Niass dafa waxoon ne baayam nee na ko Sëriñ Tuubaa àgg na ci yàlla foo xam ne ku ñu ko tëkkaleel nax nañu la am nag ci bokk yi am na ñu bari waaye am na ci ki ma ci gën a yab da dim ndaw kunda moo tax muy Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw dina am ndaw kunda la sunuy kal lañu dama bëgg a jaara ci kal gi rek tudd ko moom jubbanti ko tuuti xam naa boo demee booba daa toppoon nday jooram rek añ lu ëpp mbaa reer lu ëpp ba tax muy wax loolu nee na moom Ahmed Khalifa Niass li mu wax ne baayam ma ko wax gëmul ne baayam moo ko wax gëmu ko mu ne ndax baayam du weddi Cheikh Tidiane te Cheikh Ahmad Tidiane nee na nihayatu aqtabi hadihi al umma bidayatu ashaabi nit yàlla yi ci xeet wi xutbu yi ñi ci gën a kawe fa ñu yam mu ne fa la samay taalibe tàmbale waa ji ne kii soog a jël werd wi ci tariqa bi di ko soog a jël werd rek di ko soog a tàmbali moom da koo tëkkaleeg junniy wàlliyu xëy na junniy wàlliyu yu bokkul ci tariqa bi kon loolu moom noonu laa koy bàyyi amul lu ma cay saxal amul lu ma cay weddi ndax sama yoon nekku ci waaye Ahmed Khalifa li mu wax daal ne baayam ma ko wax man gëm naa ne baayam ma ko wax
gëm naa ko ndax damaa gis ña jiitu baayam di ay kilifa ci tariqa beeg lu dul tariqa bi tariqa tijaan bii ak ñu bokkul ci tariqa tijaan ñoo xam ne seeral nañu Sëriñ Tuubaa lu mel noonu ak ñàkk morom. man naa ca jëkkee Cheikhul Xaaji Malik mu baax mi sëriñ Muhammadul Amin Diop Dagana ci téeram bi ñu wax Irwa un Nadim boo ca demee ba muy indi ñi seereel Sëriñ Tuubaa ba mu agsee ci Alxaaji Malik dafa wax ci moom wax ju rëy yëkkati ko tagg ko ne wa min ajillaa'i shuhadaai cheikhina wa cheikh almuslimina fi Sénégal muhibbi cheikhi wa qaribihi qarabata diinin wa tayn Alxaaji Malik radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi amin kàddu yu rafet yooyu la jiital sëñ Mat Lamin ci mag yi sëñ Tuubaa yi la bokkoon di boroom xam-xam di ko ragal yàlla kon noonu mu tuddee Alxaaji Malik mënees na cee dégg lu bari mu ne bokk na ci ñi gën a màgg ci ñi seereel Sëriñ Tuubaa sunu sëriñub jullit ñi ci Sénégal di soppeb Sëriñ Tuubaa di ko jegeeg diine ak jegeeg deret kon Alxaaji Malik yàlla na ko yàlla gërëm te jariñ nu ci barkeem kàddu yu rafet yooyu la jiital daal dina Alxaaji Malik nee na amul kenn ci nun sëriñ si maana lu dul but bis def na lu muy réccu tuub digganteem ak boroomam ku ne ci nun rek bis tarxis na jógaat mu ne ba mu des Sëriñ Tuubaa fa innahu nasha'a muhsina mustaqima moom nii rek la mas a mel baax rek la mas a def jub rek la mas a def loolu la seeral Sëriñ Tuubaa kon seeral na ko ak ñàkk moroom ci digganteem ak sëriñ su baax si Alxaaji Malik digganteem ak Sëriñ Tuubaa lu xat la kenn xaju ci mën naa ne te firnde ji mooy sëñ Mat Lamin wax na ci téere boobu ne am na naar bu ñuy daa wax Muhammad Tuuba nee na dadaa ñëw di siyaare si sëriñ bi lu bari bis nag mu romb Tiwaawan jaafa di siyaare Alxaaji Malik nee na ba Alxaaji Malik neen sëñ Mat Lamin neen naar bi ci bopp moo ko nettali loolu nee ko ba Alxaaji Malik xamee ne ci Sëriñ Tuubaa laa jëm mu ne ma danaa la yóbbante ci moom ay kàddu boo demee nuyul ma ko te fàttalil ma ko ñëw ga ma ñëwoon fekk ko ca Ndar nu bokk maag moom fanaan ci néeg boo xam ne yàlla donga nu fa ñetteel boo ko fàttalee ba mu fàttali ko ne ko la ma fasante woon ak moom maa nga ca ba tey Alxaaji Malik loolu la ko wax waaye foofu la yem ak moom nee na Muhammad Tuuba nee na ko ba ma ñëwee ci Sëriñ Tuuba fàttali ko nam ma ko waxee woon ba mu fàttaliku panaan moomu ma wax ko lim ma wax lim ma yóbbante nee na lam fasante woon ak yow ma nga ca nee na sëriñ bi bég lool wax lu baax ci Alxaaji Malik nee na di jàpp sama nopp bi ak sama bakkan bi di ree waaye waxuma dara nga xam ne lañ fasante woon day mel ne yàlla ma leen ñetteel rek moo ko xam kon seen diggante am na ci loo xam ne murid yi xamuñu ko tijaan yi xamuñu ko kon bokk na ci ñi seereel Sëriñ Tuubaa ak ñàkk morom ci waa jamonoom kilifa yu baax yi ndax Cheikh Sidi Baba daf ne kuréel yépp a seereel Sëriñ Tuubaa lu baax shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha ñépp a ko seereel ne ku baax la ab jaamakatub yàlla la ñépp a ko seere ne nitug yàlla la Cheikh Saadu Abi radiyallahu taala anhu mu baax ma bokk na ci dafa wax ci njaalbeenu qasida gën bind ci moom dafa ubbee qasida ga wenn bayit ne xaalifa zamaanu la yaati yenn bi mithlihi maanaam loolu bokkul ci qasida gi waaye daf koo indi ci tarjumaan ji xalafa zamaanu la yaati yenn bi mithlihi xanitat yaminuka ya zamaanu fa kaffiri jamono gi ñun na ne dana indi ku mel ne Sëriñ Tuubaa mun ko jamono booy boo xeeti kafaara ya nga xam ne ku giñ lu amut loo defut ca ngay jël benn booy boo nga dal di ciy jël benn ndax sa ngiñ la mënoo indi mukk ku mel ne Sëriñ Tuubaa kooku seeral na Sëriñ Tuubaa ak ñàkk moroom ni ko bàyyi Ahmed Khalifa Ñas mii seerele naka noonu qaadi ma jaxate ka la di woon mag sëriñ bi lool Mamor Anta Sali lay xaw a maasel wax na bi Sëriñ Tuubaa ne ko anta kunta ibnan fa sirta aba wa kunta tilmidan fa sirta shaykha ne ko yow day sunu doom nga woon waaye léegi sunu baay nga
sunu donga nga woon waaye léegi sunu sëriñ nga loolu la ko wax ci moom aw bayit woo xam ne firndeel na waxam jooju daf ne minni li ahmada bamba taariki nnaasi gayra al ilahi fa amsa sajjida nnaasi qaadi ma jaxate kala daf ne lii maa ngi ko jëme ci sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa wan gannaaw nit ñëpp jublu boromam ba mujj di sangub nit ñi di sangub nit ñëpp kooku seeral na ko ak ñàkk morom ni ko bàyyi Ahmad Khalifa Niass mii seerale naka noonu alxaaji Abdullahi Siise bu jaamal seeral na sëriñ Tuubaa lu baax moom dafa mel ne sax fam teg Cheikh Ahmad Tidiane fa la teg sëriñ Tuubaa ba tey sëñ Mat Lamin lii lépp mi ngi ci téere bi bu andi na ko dañ dafa am bis sëñ jaamal ci jataayam ñu tudd sëriñ Tuubaa ba tudd wérdam bi ne ci yonent bi la ko jële day ne am ci kuy mel ne kuy diingat sëñ jaamal mer ca loola daal di gëdd waa ji ne ko ndax Cheikh Ahmad Tidiane mii nu topp amul ci ay wérdam yoo xam ne nee na yonent bi moo ko imla moo ko dicté moo ko jox mu ne ndax Cheikh Ahmad Tidiane yi du nit ku baax di boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam bu ragal yàlla buy topp sunna topp yonent bi ñu rafet njort ci moom dëggal ko topp ko mu ne ndax sëriñ Tuubaa mi doonul rek ko mel noonu boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam bu ragal yàlla buy topp yonent bi ndax jaaduwul ñu nangul ko ni ñu nangule Cheikh Ahmad Tidiane yi te rafet njort ci moom nee na waaje noppi amatul lu muy wax jataay ba day mel ne foofu la yem kon ñoom noonu la ñu seeral sëriñ Tuubaa waa jamonoom ñëpp am na naar boo xam ne sëñ Mat Lamin nee na moom da doon listixaar yi bëgg a xam sëñ Tuubaa mooy kan sëñ Tuubaa dafa neexut a kalaase ndax kenn da koo xamul ku dul boromam xanaa ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam naar ba doon listixaar bëgg a xam kuy sëñ Tuubaa ak fan la maqaamam toll ba mu demee ba sonn ca listixaar ba ñu wan ko ci tuuti ne ko sëriñ Tuubaa mi mënu leen a xam ci moom lu dul mu ubbi nit ñi di ko siyaare ngeen ne sëriñ baa ngi nii wala mu dem ci mihrab bi taxaw jiite leen julli ba àggal ngeen ne sëñ bee nu doon jiite tey ñu ne ko lu dul loolu mënu leen koo xam ci sëriñ Tuubaa moo tax mag ñi daa firee sëriñ Tuubaa wa yaxluqu ma la taalamuun ku kenn xamul la mag ñi daa firee sëriñ Tuubaa wa yaxluqu ma la taalamuun sunu borom dafa am yum lim ne bind na ko ba ca mujj mu ne dana bind nag lu ngeen dul xam ñu ne koo koy sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon moo tax kenn mënu koo kalaase maa ngi jéggalu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh